asalaamaaleykum mbokk yi dikkati nañ dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ñu door xibaar yi ci waa Metz tey ji nag Lorient lañ doon jàkkaarlool waaye dañoo am ndam ca match boobee ñetti bal ci benn gone gii di doomu Sénégal di Cheikh Tidiane Sabaly dugal na ca match boobee match ba nag laataa muy am une minute sax Cheikh Tidiane fëgg na kang yi ci 40 secondes ci la dugale bitam kon Lamine Camara ak Cheikh Tidiane Sabaly ñoo gañe Bamba Dieng moomee sax tey joué na matcham ginnaaw ba nga xamee ne toog na ñetti weer yoo xamante ni footballu ko ndax blessure gone gii di Bamba Dieng duggaan na ci terrain yi tey ji Soufiane Diop di doomu Maroc mën naa bañ a dem ca Coupe d'Afrique bay amee ci réewum Côte d'Ivoire li ko waral mooy tey ji seen équipe bi di Nice daf doon match waaye gone gi blessure la ca jële coacham ba koy tàggat nag di Francisco Farioli wax na ca blessure boobee nee na ni ñu gise Soufiane Diop de blessure am bi nur na lu metti lool waaye nag wax nañu ak docteur yi te 48 heures yi di ñëw maanaam ñaari fan yi di ñëw dinañ def ay test xool ñaata fan wala ñaata semaine wala sax ñaata weer moom la gone gii di Soufiane Diop di toog Gennaro Gattuso di entraîneur bu Olympique de Marseille jamono ji nag résultat yu bon lay def foofee ndax kat 6 match yam fa football 5 points rek la ca indi te bu gañe woon match yi nga xam ne am na ko fa yëpp nag dana am 18 points waaye ca 18 points yooyee 6 points képp la ca am départ bu bon bi nga xam ne amal na ko nag 2002 ba léegi amul benn coach boo xam ne amal nga lu ni mel ca Olympique de Marseille Paco Lopez waa Granada dàq nañ ko ginnaaw résultat yu bon ya nga xam ne ma ngi koy amal foofee jamono ji nag Alexander Medina mooy dem remplacer ko foofee ca Granada Cheikh Doucouré di doomu Mali nekk ci Crystal Palace démb bi ñuy jàkkaarloog Luton Town daf ca jële blessure boobee nag mën naa toog juróom benn weer yoo xam ne du ko football te doomu Mali bi nag jamono ji sore na lool ngir dem ca CAN ba nga xam ne mooy xewe ca réewum Côte d'Ivoire li ko waral moo di blessure bi mu am Manchester City Newcastle Arsenal ak Borussia Dortmund club yooyu yëpp dañoo bëgg gone ak AC Milan gi di Francesco Camarda ginnaaw ba nga xamee ne mooy gone gi gën a ndaw ci joué ci championnat bu Italie 15 ans képp la am waaye gone gi nag bëggut a dem ci club yooyu yëpp li mu bëgg moo di toog ca Milan football fa ba am 16 ans signé ca Milan googee contrat pro waaye waa Inter Milan yi jeune joueur bi di Mkhitaryan dana yokk contrat am ci club boobee balaa atum 2023 mi jeex Mkhitaryan dana yokk contrat am benn at nag lay yokk ak beneen at boo xam ne en option la maanaam at bi mu yokk bu jeexee bu ko neexee mu yokkaat ci beneen muy doon ñaari at Osimhen boo xefee mercato janvier bi dana jóge ca Napoli ndax kat Chelsea seen yitte jëpp ci moom lañ ko def li ñu bëgg moo di mercato janvier bi bu ñëwee balaa jeex ñu jënd gone gi di Victor Osimhen Jakub Kiwior fan yi yëpp ñoo ngi leen di wax naan leen waa AC Milan dañ koo bëgg gone gi nag bañ ta dem ci AC Milan ndax li mu bëgg moo di temps de jeu te amu ko ci Arsenal loolee nag moo tax mu bëgg bu janvier bi ñëwee mu dem rejoindre équipe bii di AC Milan ay agent nag ñi yor wàllum jëndam ak jaayam ña nga ca Italie di waajal waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di waa AC Milan derby italien bi doon am sax tey jii ci diggante Juventus ak Inter Milan 1-1 la jeexee Inter Milan di ka leen dugalal du kenn ku dul seen capitaine bi di Lautaro Martinez waaye it Juve ka leen dugalal du kenn ku dul seen numéro 9 bi di Dusan Vlahovic Real Madrid tey jii dafa doxantu ci kaw Cadiz 3-0 la ko dóor waaye match boobee nag Rodrigo Goes moo ci def match bu rëy ndax dafa dugal ñaari bi ba pare jox Jude Bellingham mu dugal Jude Bellingham moomee sax bi mu dugal tey mooy 14e bitam ca Real Madrid googee 15 match dong la fa joué nag fukki match ak juróom waaye dugal na fa fukki bi ak ñeent xibaar yi bëri na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen abonné leen bu dee dafa goo leen ko dig daje léegi ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf